أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت عليم حكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ñëwaale ci téere bii di xilaasu saxaab fi siirati xayri xarab gannaaw bi ñu waxee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun di jaal ummu islam bi yëpp góor gu tedd gi nga xam ne moom la ñàkk tey moom kenn ci banqaasu diini yi wala kenn ci kennu diini yi muy imaam Aliyun Badara Ndaw ñaan yàlla sunu borom rek yàlla na ko yàlla teeroo yërmande njéegal yàlla nekk aljana dëkkuwaayam yàlla may ñu ki taxawaay bu mu amoon ci diine ji ak ci société bi yàlla may ko ñu ko wuutul barke bi sallallahu alayhi wasallam yàlla fi barkeem des ñu ngi koy jàll ummu islam bi yëpp. bu ko defee ñëw ci suñu bind tey mu ne waqiila fal malakaani amilaani bihi wasa hadisu ibnu Abbaasin axil xikami waqiila adnaan fal mahmulu waliduhu wal awalu aksaru aswa min al kalimi wa botu nasar isniraanuhu xamadat raddu mahadi ila axwaalihi karami wa hum baqaaya wulaatul bayti hina isin wa sawaju fa yaawu naxtilaatihimi mu ne waqiila am na ñu wax ne fal malakaani ñaari malaaka amilaani ñoo yenu woon ñoo gàddu woon bii di maat au lieu ñu ne armiya la waaye yàlla dafa yebal ñaari malaaka ñu ñëw gàddu maat yóbbu ko sànq waaye nag lii nag wasaa lii da xadis la boo xam ne Abdullah ibnu Abbas moo ko solo ak xel xikmi ki nga xam ne mooy borom xam-xam bi Abdullah ibnu Abbas daal loo xam ne moom la ñuy waxee xibru umma moom daal moo solo ne anna allaha baasa malakaani faxtamila mahada falama adbara al amru radduhu fa rajjaha ila mawdihi waaw nii daal ba hadis ba jeex loolu daal la ibnu Abbas wax wa xiila am nañu ne xaddnaan fal mahmulu moo yéene woon fal mahmulu mooy ku ñu gàddu woon walidu ki nga xam ne waajuru maat ñu ne leer gi nga xam ne jamono fuñ nay boxt na sar kii la tombé woon nag xaddnaan au lieu di maat kon ñu ne maat la ñu ne xaddnaan la kon ku ñu yéene woon rawale ko saam am ñu ne dañuy juum du maat xaddnaan la woon moo tax waxee la am ñu ne àddunaan fal mahmulu mooy ku ñu yéen wala nga ne waxee la am ñu fal mahmulu ku ñu yéen woon àddunaan waalidu ki nga xam ne wajuru maat waaye nag wal awal wax ñu njëkk jë te mooy maat li ñu yéen woon akasaru mu ëpp si waxi borom xam-xam yi asa moo gën a sellati moo gën a yéenu maana ñu ne kalimi si wax kon da nga naa wa awal wax ñu njëkk jë akasaru moo gën a bëri minal kalimi si waxi borom xam-xam yi ba tey wa awalu ak wax ji njëkk ji aswa moo gën a sell minal kalimi si waxi borom xam-xam yi mu ne wa buxtu nasar is jëmale ba nga xam niraanoo safaraw ay wa xamadat giim na safara ayam wa xamadat giim na raddo la ñuy delloo maadan maa ila axwaalihi si ay mbokkam alkaram nañu dafay tedd dégg nga te mooy axwaalihi mu ko waxee mooy ay nijaayam dégg nga waxum ñoom nijaay yooyu mbokkam yooyu baxaayaa ñoon desit walaatul bay daan méngoo kaaba ga yi ni isin jamono boobu ñoo yoroon kilifteefu kaaba ga boo ko defee ne wa sa wajoo ñu may ko soxna su tuddoon mu aana mu ne fa yaa xuus naxtilaatihimi mu aanatu moom li ñu ko mayoon mu ne fa yaa xuus naxtilaatihimi wanaa seen rafetu jaxasoo dégg nga ndax bu ñu demee ba xamante ne leer ga ñu si moom ñu bëgg a leer ga sofi ñu may ko soxna nag mu tudde mohaana te waa ko nijaayam moo tax moom ñoom de baqaa yaa ñëwoon de sit waatul bay li mu ngoo kaaba gi yi nii si jamono bi nga xam ne nii boxtu na sal mu ngi faagagal arab yi bu ko defee nag wasa wajuhu bu ñëwee waa ko nijaayam may ko soxna te mooy jigéen gu doon mohaana dana ko lim si maam ya mu ngi fa yaaxamu si naxtilaatihimi woona seen rafetu jaxasoo wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullah